xam nga ñu bëri dañu am le jugement facile duñu gaaw ci juger nit da ngay gis nit koo xamante ne tey jii sans pour autant ñu xam dara non déedéet papa xam naa ni dinaa la bett j'ai toujours montré mon côté guerrier je ne t'ai jamais montré mes faiblesses ku nekk am na ay faiblesses je t'aime beaucoup et je m'en veux pour ça baal ma àq donc fii côté bi nga xamante ne peut-être mi ngi ciy jéggalu waajuram la mais ñëw fii jéggaluwaat ay maam bon lettre bu triste la boo xamante ne ak lépp luñ ci mënti wax xam naa buñ ci revenir aatee dina tooyal ay xol yu bëree bëri je vois que ne dafay tooyal xol moo tax daal voilà. mooy daf ñu invité ñu bàyyi xel ñu ñëpp suñu entourage ak suñu nekkin ñi ñuy nekkal nee na amaana am na ñoo xamante ne sax tey ji buñ demoon ba ne kii lan moo waral ñuy beddeeku wala lan moo waral ñuy sori buñ ko jegee amaana mën na am lu ñu changé si moom mais defuñ ko ku ci nekk da ngay sori nga taxaw jàkkaarloo nga naan kii moom bu nit ñi dajaloo si néeg bi rek mi ngi fële wala kii bu nit ñi nekkee fii di fo rek mi ngi fële foo ko fekk du wax ak nit ñi kii dafa soxor kii dafa bon kii daal nit ku bon la rek ku foo ko fekk dafay réserve mi ngi tëju or jéemoo leen gis kenn koo xam ne dem na mu seeti ji ko mu jege ko gën koo dimbali génne ko ci anam yu métti yooyu mu nekk mais ñëpp li ñuy bokk ak li ñuy def mooy dañ koy sànni faute bi dañ koy jàmbaaraamu tuuma dañ koy sonal donc loolu bokk na ci li nga xamante ne mu ne moo waral ñu posé benn question ban comportement la ñu am jëmale ko ci ñeneen ñi maanaam su ma gisee benn nit mu triste ci wetam naka laa war a mën a def ba mu génn ci tristesse boobu waaye du damay taxaw di ko juger xam nga ñu bëri dañu am le jugement facile. duñu gaaw ci juger nit da ngay gis nit koo xamante ne tey jii sans pour autant ñu xam dara non déedéet da ngay fekk loolu suñu nature la ñu non suñu nature parfois da ngay gis benn amee boo xamante ne moom elle avait une joie de vivre débordante chaque jour mi ngi kat mi ngi nga xëy un bon jour gis ami toog jàpp ñàmburam au lieu que ñu ne amee lan moo tax mu change dañ naan dafa bëri jikko wala ay raba ma ko dikk merci yow comprendre nga loolu la ñuy wax au lieu kon nga ñëw nga taxaw nga ne man kat ami mi ma daan gis chaque jour bu ñëwee mooy animé plateau bi chaque jour bu ñëwee toog fi balaa kenn ñëw mi ngi tooñ Moustapha mi ngi tooñ keneen ak keneen tey ñaari fan ngi nii ami saa bu yëgsee danaan patt jàpp ñàmburam ma bàyyi bañ pare ma dem ne ko mais lan la soxna si fan yi kat dama gis ne doo ko def da ngay jéggi ne bàyyi ko ëpp ma ful la dafa bëri jikko bu xeful damay toog bu toogee ne ma toog fi da ko gaaruwaale naan nit daal benn jikko laa ci xam waaye nu la neex nga mel bu tawee nga mel ni moom bu wéetee day toog jooy mu ne pourtant Moustapha mooy wax li xamul lan lay dund parce que il devait se mettre à ma place voilà waroon na comprendre voilà empathie waaw amuñu ko mooy yërmande amuñu ko bu ñu demee nag ci benn lecture sociologique xam nga dafa am benn sociologue bu mag ku ñuy woowee le père de la sociologie moderne ñu koy wax Émile Durkheim waaw Émile Durkheim dafa am lu am solo loo xamante ne daf ko def wàllum njàngat ci wàllum jëm ci wàllum xaru parce que en 1895 dafa génnewoon benn livre tuddee que les règles de la méthode sociologique ñu teg ci ñaari at en 1897 mu génnee beneen téere gi tuddee ko le suicide boobu mu génnee Émile Durkheim daf ñu si jàngal lan mooy xaru ak ñan ñooy xaru ak naka la ñuy xaroo mu xamoon ñu ne groupe yi nga xam ne moom la ñuy constitué groupe moo xam nga politique moo xam nga nekk ci ethnie moo xam nga nekk ci religion moo xam nga nekk nangam mooy groupe sociaux yooyu noonu dañu déterminant si xaru bi nga xamante ne dañ koy gis si la demee ba ne da ngay gis ne groupe yi nga xamante ne par exemple dañu am diine ñooñu li ñuy xaru du bëri boo leen comparé ak ñi amul diine ñi nga xamante ne ñooy célibataire bi ak marié bi ñi nga xamante ne dañoo am religion ak ñi amul religion ñi nga xamante ne dañoo am doom ak ñi amul doom c'est-à-dire mu catégoriser ko daf ko ay pàccee léegi nag bi mu defee loolu ba noppi dafa am ñaar yu mu indi mooy régulation ak intégration pour ce cas précis dañuy xam ne li Émile Durkheim doon wax suicide égoïste noonu lañ koy tuddee boo nee suicide égoïste mooy suicide bi nga xam ne dafa am défaut d'intégration parce que ñaar yi la défaut d'intégration ak excès d'intégration défaut d'intégration mooy koo xam ne dafa am beddeeku ci société bi da nga nekk société waaye dañ laa beddi maanaam da nga am benn jàngoro ñu beddi la comme cas bi muy wax nii wala nga nekk ci société jékki-jékki amoo dara ñëpp xeeb la faalewuñu la ñu beddi la mu ne kooku bu xaroo suicide bi suicide égoïste lañ koy tuddee parce que dafa am défaut d'intégration dafa dem ba sentiratul boppam ku am njëriñ ci société bi sentiratul boppam am solo ci société bi sentiratul boppam am taxawaay société bi mu ne ma naa dem parce que su ma demee sax ak ma toog fi ñoo yem kooku mooy suicide égoïste bi comme si da nga bëgg a noppal nit ñi voilà boobu nag contraire bi mooy suicide altruiste suicide altruiste bi mooy ki nga xamante ne dafay xaru parce que dafa am un excès d'intégration boo xam ne moom lay dund maanaam
intégration boobu dafa ëpp waaw dafa ëpp maanaam dugg ci mooy war a gis koo xamante ne papa ju xaru pour ay doomam wala yaay ju xaru pour ay doomam nga xamante ne boo fi nekkee def nga loo xamante ne say doom bu ñu ko yëgee mu doon gàcce à vie nga dem xaru ji mooy am na excès d'intégration wala nangam ak nangam ensuite am na beneen bu mu définiraat mooy régulation bi excès ak défaut bi mooy suicide anomique bi ak fataliste bi. est-ce que jotul aussi ñi nga xam ne ñoo di sociologue yi de temps à autre ñu génn di wax li nga xamante ne mooy askan parce que Moustapha même bu dul xaru bi sax xam ay actes yoo xamante ne ñun nit ñi ñu ngi koy def alors que waruñu ko sax gis ci mala mais ñun dañ koy def sans problème yu bëri rey yu bëri xam ne dañ koy gis. parfois comme li ñu doon wax keroog ba ñu ne ki doon jaay suppositoire ñu ne da ngay nekk ku ndaw tuuti. nga romb di mu ne la sawawaay bi. en fait parfois dañuy nekk xam dañ koy ñàkkal fayda alors que mën na indi ay conséquences yu négatives ci nit ki parce que wax na ko léegi moom ci lettre am bi mu ne mën na amaan na lañ ko doon teg moo tax feebaram bi gën a yokk. parce que isolement bi moo yokk feebaram. waaw mooy li ma la expliquer rek mooy isolement boobu nga xamante ne daf koy dund. xam nga su fekkente ne dafa dund isolement xam nga fii boo déggee mu naan papa xam naa ne wàccal tuuti ma wax la papa xam naa ne dinaa la bett ndax j'ai toujours montré mon côté guerrier. fii li nga fiy jàngee ami mooy nit lañ doon wax nit dafa lëndëm mais dafa am benn partie obscure boo xam ne kenn mënu koo découvrir Moustapha mën na toog fii di wax suba ngoon guddeeg bëccëg di waaraatee ko yeddaatee ko dugg ci mais am na benn partie obscure boo xamante ne dama koy garder pour moi-même kenn du si jot. papa xam naa ni dinaa la bett j'ai toujours montré mon côté guerrier je ne t'ai jamais montré mes faiblesses ku nekk am na ay faiblesses je t'aime beaucoup et je m'en veux pour ça baal ma àq donc fii côté bi nga xamante ne peut-être mi ngi ciy jéggalu waajuram la mais ñëw fii jéggaluwaat ay maam bon lettre bu triste la boo xamante ne ak lépp luñ ci mënti wax xam naa buñ ci revenir aatee dina tooyal ay xol yu bëree bëri je vois que ne dafay tooyal xol moo tax daal voilà ami bul yàq suñu émission bàyyi li ngay def alors léegi nga comprendre ci ne ñun ku ci nekk rek war nga ci am benn taxaw seetlu boo def parce que maa ngi doon expliquer léegi li Émile Durkheim doon wax di sociologue boobu jëmale ko ci suicide te ñu tuddee ko le père de la sociologie moderne ñi jàng ñëpp sociologie xam nañ ko ma nekk di citer nii li mu wax mooy intégration dafa am solo boo xoolee gox yi gis nga nit ki défaut d'intégration dafa am lu muy commencer ami mooy beddeeku dafa am lu muy commencer bu njëkk dina commencer si lan mooy ci wax ji di nga gis koo xam ne dafa naan bëri wax jékki-jékki waxam bëritul benn jéego la su ngeen ko bàyyiwul waxam ju bëri jooju noonu su ngeen ko dimbalul dina beru ji ba dem waxatuma la wax ju dina nekk si nit ñi du wax de mais dafay dem ba dootul nekkati si nit ñi day beru maanaam dina toog ci salle bi mais dafay absenté mu jékki-jékki bu nit ñi toogee salle bi sax dafay xat ci biir salle dafay dem toogi ci biir néeg dina dem ba benn moment dootul mën a toog ci biir néeg mais ci mbedd mi lay nekk mais dina dem ba am na ñoo xam dafay dem ba dañuy disparaître dootoo leen gisati nga jékki-jékki gis ñu ne dem nañ fekk kooku bu toogee ci salle bi jékki-jékki mu nekk ci salle bi toogam ak ñàkk faa toog amul benn njëriñ kenn bàyyi ko xel danaa man su ma demee si néeg bi tamit aw ma njëriñ bu seeg mu dem ci mbedd mi mu ne man su ma disparaître sax du am njëriñ léegi loolu responsabilité bi nga xamante ne ñoom la dëkkal bi ñu ci am mooy nekk na ci salle bi waxam bëriwul ngeen fexe ba xam lan moo tax waxam bëriwul mu dem dugg ci néeg ba paa bi yaay ji ñëpp dem fekk ji ko si biir néeg bi lan moo waral doo ñëw toog ci biir salle bi lan la diinu wax ñu lan mooy problème bi expliquer nangam ak nangam loolu au moins bu ngeen ko buuxee ba mu toll fenn fii mën ngeen a xam li waral mu nekk ci situation yu compliqué yooyu mais malheureusement fii duñ la ci dimbali donc pour ce cas précis dafay jafe nag soxna Ami nga jam baaraamu tuuma ñi mu dëkkal bu weesoo ñi mu wax ne dañ ko doon jugé te xamuñ ko ak yu ni mel te loolu yàgg na bëri na ci société bu loolu weesoo am na benn partie bu obscure boo xamante ne dañ koy wax le jardin personnel de chacun ku nekk yaa koy garder yaa ko moomal sa bopp loolu nag yàlla moo lay dimbali parfois nga am tolluwaay moo lay dimbali nga génn si parce que nit dina toll si ay situation yoo xam te ne jardin personnel am boobu noonu dañ koy gaañ dañ koy jaxase dañ koy rëbëje ba su amul lu ko dimbali maanaam benn waajur wala mu am tolluwaay benn ngëm yàlla bi wala benn kii bi mën na def musiba te musiba boobu après du ko mën a réparer waat parce que intérieurement la ko ruminé ci la ci def nag parce que boo déggee ci biir lettre mu gërëm ay xaritam parce que ne leen seen faute nekku ci dara ça veut dire kon am na quelques-uns ñoo xam ne daana échanger ak ñoom daana wax ak ñoom daana déggante ak ñoom donc ce qui veut dire que c'était pas une coupure totale ak askan wi mais ak lépp lu ci mënti am rek pour man war nañu inviter
ñu toog waxtaanaat suñu biir. surtout ay sociologue ñu voilà de temps en temps ci télé di wax ak askan wi. waaw wala yenn comportement la ñu war a. voilà xarit yaa ngi nii je demande pardon à mes amis dont je vais abréger les noms nga gis ko nii mu def PMN ABF NMD et MDD donc mu ne nëbb naa leen samay problème ba dem. bal leen ma àq vous avez été toujours là pour moi. Votre gentillesse m'a profondément marqué. Vous êtes de bonnes personnes et de bons amis. Ne pleurez pas ma mort ñaanal leen bu leen jooy sama dem bi ñaanal leen donc nga xam ne kon du lépp loo xamante ne lu kii la lu nuñ ko mën a waxee ñëpp ñoo ko wanoon ginnaaw mais amoon na ci benn boo xamante ne ñi ngi woon ci wetam di ko taxaw di waxtaan ak moom amaana mais daal loo ci mënti dégg daal ami affaire bu triste la. ak jàngat boo ko mën a defee ci côté sociologie ak loo ci mënta wax toujours da ngay rester ci théorie ñu fàttali rek booy jàngat tamit lu jëm ci wàllum sociologie dañ la daan wax ni tout le temps tamit del contextualiser parce que Émile Durkheim jamono ji mu ko doon bind ak jamono ji ñu toll ci di c'est vrai après am na plusieurs penseurs yoo xam ne ñëw nañ ñu génnee ay lacunes wala ñu génnee ay insuffisances par rapport ak li nga xamante ne mooy texte mooy jàngat boobu mu amee ko mu ne la meilleure manière de m'aider maintenant c'est de prier pour moi wallaay ndeysaan ne faites pas de deuil juste priez pour moi j'aimerais être enterré à Médinatoul Djeylani s'il y a des cimetières là-bas si ce n'est pas le cas alors laissez mon père choisir le lieu de mon enterrement creusez pour moi une tombe profonde qu'Allah me pardonne waaw am ay affaire ay affaire grave ne jugez pas mon acte laissez Allah en disposer car Allah est miséricordieux mu ne bu ma kenn àtte si li ma def nii bàyyi leen yàlla mu xool lu ko neex mu def parce que yàlla bëri na yërmande waaw moo tax ñu bëri ñuy wax ne di am ñu ci yëkkati nañ ko ñaanal yàlla rek comme moom nee na bu ko kenn dëj bu ko kenn kii nañ ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla dafa yërmande am ñu tëj sujet boobu nag parce que bëggoon naa ci gën a sori mais j'ai vu que ne yaa ngi jooy rek ci plateau bi depuis bi ñu commencé di wax moom xol bay oyof elle est comme ça ak ni muy toog fii di ruube yëpp ak dikki yëpp noonu la mel ku xol bu oyof la yor xol bu rafet la ko yàlla may man aw ma mouchoir sama mouchoir sama may la toog waale ma mouchoir gën a maaw mouchoir sama xool sama technicien bu ñëwee mouchoir ma may la sama journaliste mi ngi jooy rek tey